إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيبنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله أما بعد عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل بك جلي كنا سنت برم سبحانه وتعالى di sédene moom rek mooy buur bi yeyoo jaamu jaamu ko di tege ci dëgg ñàkk ko jaamu di jur lor di sédene yonent bi alayhi salaatu wassalaam muhammad mooy ndawam waaye di ab jaamam gannaaw loolu nuy dénk sunu bopp di dénk mboolem mbokki jullit yi sax ci ragal yàlla te mooy jëfe ay ndigalam di moytandiko ay tereem di ko bàyyi xel ci li ñuy def ak li ñuy wax ci biir ak ci biti mbokk jullit yi bu nu seetloo ñun ñëpp danañu xam ne ñu ngi dund ci jamono ju jafe lool joo xam ne bari na lool balaa yi bari na lool fitna yi bari na lool jamono la joo xam ne ni ñu ngi gis ay xeeti jàngoro yoo xam ne ni xamuñu ko woon xeeti jàngoro yoo xam ne ni xamuñu ko woon ña jiitu xamuñu ko woon waaye itam tëne ticc ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu paj xeeti jàngoro yu baree bari nit ku nekk di xëy di jànkonteeg ci xeeti jàngoro ki métit yoo xam ne ni du xam lan mooy sabab sa waaye bokk na ci balaa yooyu yàlla di ñu teg muy nit ki ci biiru njabootam rek day yor ñoo xam ne ni moo leen yilif ñu déggatil ko lool mënta wax ñu def mënta digle ñu def mënta tere ñu bàyyi loolu fitna la nattu la balaa la bu yàlla di wàccee ci aw xeet te gis ngeen ni mu tasaaroo mag xamatul lan mooy àqi ndaw ndaw xamatul lan mooy àqi mag loolu yépp ay xeeti nattu la yu ñu yàlla di nattu subhanahu wa taala waaye bokk na ci xeeti balaa yooyu mooy ku ne xam na ne ñun ñëpp jamono ngi nii bu yàgg ñuy xaar nawet ñuy xaaru ndox mu jóge ci asaban wàcc mu tëj ticc te kenn amu ci pexe kenn amu ci pexe yooyu ay xeeti nattu ak yudul moom yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu koy nattoo ay xeeti métit yoo xam ne ni borom bi subhanahu wa taala daf koy gàll ci sunu kaw waaye wax ji jarul muy bari ñun ñëpp loolu moom gis nañ ko gis nañ lu dul loolu waaye nañu nangu nañ lépp ñu na nag lépp lu xew nun la balaa du wàcc lu dul ne bàkkaara ko wàccee waaye nag du yëkkatiku lu dul ne tuubay tax yàlla tegg bi balaa bu wàccee rek bàkkaar bu tasaaroo moo tax balaa wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne aw nit aw ñaawteef du feeñ ci seen biir ñu dem ba nëbbatuñ ko di ko fësal lu dul ne yàlla dana wàccee mbax ci seen kaw yàlla dana wàccee ci seen kaw jàngoro yoo xam ne ni seen i maam ya leen jiitu woon xamuñu ko woon loolu jarul explication bu gudd ñun ñëpp gis nañ ko ñun ñëpp xam nañ ko kon li am ñun ñooy sabab si borom bi subhanahu wa taala loolu la waxoon ci alquran wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kathir yàlla nee na lépp lu leen dal yéen a ko yéen a ko yéen a ko liggéey yéen a ko teg seen bopp lépp lu leen dal mi ngi juddoo ci mi ngi sababoo ci loo xam ne ni yéen a ko def te nag na ngeen xam ne wa yaafu an kathir li yàlla di jéggale di ko jëllale bañ leen koo toppe moo ëpp fuuf lim leen di toppe kon li ñuy dal lépp xeeti bàkkaar la yoo xam ne ni ñu ngi koy def bis bu nekk nga dégg bu bees sax xam ngeen ni li nekk ci ay ñaawteef ci sunu réew mi ni mu fi tasaaroo fu ñu toll di wax ak ngóor jigéen boo xam ne mi ngi tasaaroo ci biir réew mi tooñante bi jëlee na toon gi ñu tooñ suñu borom mais tooñante gi ñu tooñante ñun ci sunu biir ni mu tasaaroo yàqante ay der lekkante alal tuurante deret loolu yépp mi ngi dafa tas léegi ci biir réew mi dañ koo miin xale yeeg mag ñi ñëpp miin nañ ko léegi bàkkaar yu toll noonu nit ñi di ko gàddu te ragaluñ ci seen borom amuñu kerte ci seen borom
lu nekk mën naa wàcc si ci seen kaw. Jarul ñu nekk fi naan réew mi ay mag a fi tëdd, mag ñu leen gën fuuf ñoo tëdd ci yeneen réew, réew yooyu bañ tàmbalee tàkkat léegi ay at la mënuñu fexe ba fay ko. Ay yonent ñoo gën suñu mag ñii, te ñu réew yoo xam ne ay yonent fa tëdd, réew yooyu ñu ngi dund ci ay problème yoo xam ne nii amuñ ci pexe. Kon sunu réew mi mag ñu fi nekk loolu moom du wax, loolu du wax. Toon gi ñuy toon suñu borom amul mag bu ko mën a dégg. Mag ñi fi nekkoon buñ bëggoon a mucc dañuy xool fañ jaaroon ñu jaar fa. Ñoom nañ doon moytandikoo tooñ ndax xam li mu mën a jur moytandiku loola mooy tax ñu mucc, nañ mucce woon. Waaye mag ñu fi tëdd taxul ñu mucc, fa yeneen yi tëdd ñooñu muccuñu. Kon li ñu dal ñun ñoo ko teg suñu bopp, nañu ko nangu. Li koy teggi itam nañu ko nangu, te mooy tuubal suñu borom subhanahu wa taala. Delluwaat ci moom bu jegg nangu na ñoo ko tooñ. Bis bu nekk Sénégal nga dégg fi xeeti tooñ, xeeti bokkaale yoo xam ne nii doo ko dégg, daanoo ko dégg ci waa Quraysh. Xeeti bokkaale ceri yàlla yépp jël nañ ko jox ko ay jaami yàlla. Ceri yàlla dama ne yépp daanaka jël nañ ko jox ko ay jaami yàlla. Dem nañ ba am na jaami yoo xam ne nii ñooy bind, ñooy wërsëgal, ñooy dundal. Nit ab jaam nga taxaw ne mooy borom lii, mooy borom jamono, mooy borom na am mu am. Mbokk yi xeeti bokkaale yooyu merum suñu borom dong lañu mën a jural, te merum suñu borom xajul ci suñu kaw. Kon li nu dal noo ko teg suñu bopp, nañ nangoo am woyof gu toll ne wàcc ci suñu kanam borom sukkal ko, jéggalu ko ne ko dañ laa tooñ, tuubal ko tuub gu sell. Ya ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha, tuub gu sell. Yàlla moom ku tuub mu jéggal, ku tuub te dëggu ca tuub ga yàlla baal la, yàlla jéggal la, faral la say bàkkaar. Kon nañu nangoo tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala ndax dañ koo tooñ. Jéggalu wante nag ñun ci sunu biir, ndax tooñante bi dafa bari. Bu ñu ko defee li ñu naqari lépp teggi ko. Maa nazala balaaun illa bi maasiya wa maa rufia illa bi tawba. Balaa saa bu wàccee, saa bu wàccee mooy yàlla tax mu wàcc, waaye tuub dong koy yëkkati. Comme mooy yàlla gi am na ba balaa bi wàcc na ba pare, nañu tuubal borom bi subhanahu wa taala jéggalu ko ndax balaa bi yëkkati ko, balaa yi yëkkati ko. Yàlla teggi ñu métit yim ñu teg, teggi ñu natt yim ñu teg. Bari na lool, kenn ku nekk yaa ngi jàmbat yu cher. Loo daan jënde benn boo demee ci boutique ba léegi di ko jënde ñaar, yooyu ay xeeti natt la yoo xam ne ni suñu borom subhanahu wa taala yar la bu ñuy duma ndax tooñ bu ñu tooñ. Kon nanu delluwaat sunu borom subhanahu wa taala tuubaat bu jekk. Wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminun laallakum tuflixun. Yàlla nee na yéen way gëm ñi, yéen ñëpp, yéen ñëpp tuub leen dellu ci seen borom bu ngeen bëggee texe, bu ngeen bëggee mucc. Kon bu nu bëggee mucc, bu nu bëggee texe, bu nu bëggee am ndam, bu nu bëggee jafe-jafe yi teggi ko, li yàlla wax leer na, nañu tuub dellu ci moom subhanahu wa taala jéggalu ko. Loolu dong mu mooy solution bi, leneen amu fi. Yonent yàlla Nuux yàlla nga ñuy nettali aw nitam bañ melee nañu wër ta mel, lam leen digal mooy jéggalu leen yàlla. Faqultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Jéggalu leen seen borom ndax kat ko mën a jéggale la. Bu ngeen ko jéggaloo mu jéggal leen du ca yem, waaye wàcceel leen ay xéewal. Yursili samaa alaykum midraara, wàcceel leen taw mu jóge asamaan baawaan. Ñun ñi loolu lañ soxla. Kon asamaan bu tëjoo ñun ñoo ko tëj. Buñ bëggee mu tijji ko nañ tuubal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla yërmandem yaat na lool te soxorut, waaye nag day am lu dox diggante yërmande yàlla ak mu àgsi ci jaam bi. Te loola la koy tëj, bunt bi yërmande booba la koy tëj mooy yàlla daf caa bokk. Kon nañu delluwaat sukkati sunu kanamu borom subhanahu wa taala, jéggalu ko, tuubal ko. Fas yéene nag bakkaar yooyu ñu def ba yàlla di ñu dumaa duma yii, ñu fas yéene caa bañ a dellu, ndax loolu kat ci charte tuub la bokk. Def giñ ko def nañu ko rëccu, waaye nañ ko jéggalu, waaye nañ am yéene ne dootuñ ci dellu. Borom bi ñoo la tooñ, lii ñu def dootuñ ko defati. Am yéene ju wér ne dootuñ ko defati. Loola buñ ko defee insha allah taala borom bi subhanahu wa taala dana wàccee yërmandem ñu di ko gis. Yàlla nu yàlla tuub, yàlla nu yàlla jéggal te nangul nu sunu tuub, te dimbale nu ba bàkkaar yii nuy def ba mu di ñu ko meree mu dox sunu digganteeg def ko.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بك جلدي ننو دلوات سنو بروم سبحانه وتعالى تخمني خيول ورسك دندو مجش نكول تي لخل كن كدول تي لخل تي لخل بروم سبحانه وتعالى لنا كن بني نيان ننو نيان بروم سبحانه وتعالى buñu yaakar nañu yaakar borom bi subhanahu wa ta'ala buñuy wut njeggal nañ ko wut njeggal nañ ko wut ci borom bi subhanahu wa ta'ala yalla ñu yalla boole jéggal nawet bi ñuy sentu mu jafé lool té lool kenn ku nekk xamna né kenn amu ci pexé yalla mi ci am pexé yalla nañu wallu yalla bu ñu xolé suñuy ñak suñuy tak tak ak suñuy jëf yu ñaaw té xolé ñu yërmandem ak ak matam. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، صحا غدقا، طبقا مجللا، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم أنزل لنا من السماء ماء طهورا تحيي به البلاد وتسقي به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم أنزل لنا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. أقم الصلاة.